salaam sama gars yi si loo leen nekk namoon nañ leen bu baax a baax donc dal leen ak jàmm ci seen chaîne crypto monnaie vraiment entreprendre toi-même tey ñu dikkaat ba tey ci crypto monnaie yi mais di ñu dikkaat ci beneen application bu am solo koy wax coin market cap. Donc yéen ñi xam si tamit yéen ñi doog a dugg ci chaîne bi wala abonné woo leen donc ñu ngi leen di ñaan avant tout ngeen abonné et bés cloche de notification pourquoi pas même boo leen ko mënee partager aussi tamit ngeen def ci chaîne bi te aussi tamit suñu formation à crypto monnaie bi donc bu seen format bi mu ngi disponible ba tey formation la boo xam si ne ni bon lépp olof la en ligne lañ koy def c'est accessible aussi tamit ci détails yëpp même ba ci coin market cap bi sax ñu koy utiliser de façon avancée aussi tamit def nañ ko ci donc foofu lañ ko gën a yaatal donc sans plus tarder dañuy def suñu biir tey bi suñu biir vidéo bi donc muy encore une fois expliquer waat un peu sur coin market cap. coin market cap nag dafa nekk benn application boo xam ne si ni kenn mënul wax la crypto monnaie sans coin market cap, c'est impossible. Donc mën nañ ko waxee noonu parce que tamit application la boo xam si ne nii comme ni ñu ko waxee ci biir formation bi daf lay jàppale lu bare ci trading de la crypto monnaie parce que déjà dana tax nga mucc ci yenn arnaque parce que fii nii bépp existé bépp bu am existé coin cap donc bépp ay crypto monnaie bu am rek moom mu ngi ci biir mu ngi coin market cap soo donc présent moom ni lay demee de un la woon si suuf donc bon mooy xaw a ralentir donc dina la woon daal classification crypto monnaie yi dina la woon prix crypto monnaie yi donc actuellement c'est ñu def vidéo bi donc ñu ngi à 95 153,3 donc moom muy yéeg aussi yar parce que fan yii yëpp marché bi dafa en tendance baissière ba maa ngi doon wax jàllale suñu groupe bi donc ku ci bëgg a bokk itamit signe mën nga def commentaire ñu mën la ajouter ci groupe bi nga xam si dañ fay yaatu lu bari investisseur ak crypto millionnaire. donc coin market cap bi dafa nekk xam dafa am solo comme ni ma leen ko waxee parce que déjà boo duggee dina la woon classe crypto ban crypto monnaie moo gën a cher ban moo nekk au top comme ni ngeen ko gisee nii ci suuf market cap. donc ni ngeen ko gisee bitcoin bi nga xam si ni moom la njëkk a créé comme ni ngeen ko waxee ñu ngi ko créé après la crise subprime mi crypto monnaie bi njëkk a créé encore une fois moo tax tamit mais aussi tamit moo nekk crypto monnaie bu gën a siiw aussi tamit mais tamit moo ëpp doole à 15 donc presque touché woon na $100 et que dina wax que ni en tout cas mën nañ continuer di investir ci crypto monnaie yi continuer leen di investir ci crypto parce que même bitcoin bi nii Robert Kiyosaki donc Robert Kiyosaki benn écrivain la xam naa ñi tàggatu ci côté développement personnel et tout ça danañ ko xam moom prédire woon na bitcoin même bi à plus de $150,000 donc bon est-ce que 2025 bi rek wala sax balaa 2025 bi est-ce que bitcoin du toucher baaru $150,000 donc en tout cas c'est d'autres choses. Ethereum bi ngeen di gis ni nekk à $3,606 cet Ethereum là en tout cas mu leen ci mën a xamal mooy mën na toucher $10,000 mën na ko toucher ak bu ron 2002 bu ak bu ron bi di ñëw pour ne pas donner une date exacte donc bu ron bi ñëw ci fin 2024 2025 en tout cas dañuy def ay prédiction ñu ne marché bi moom fii ba fin 2025 c'est-à-dire 2024 fii ba 2026 marché bi mën na nekk day yéeg daal voilà. Mais crypto monnaie man mu ci gën a neex aussi tamit muy bi nga xam ne moo dikk quatrième position bii nii muy Solana
Solana bi vraiment loolu ñu naan faut pas tomber amoureux à une crypto-monnaie, mais bon en tout cas parce que nekk ñu fi pour bëgg ay crypto-monnaie tout ça, on est là pour investir, on est là pour faire l'argent moo tax ñu dugg ci crypto-monnaie yi. Mais Solana bi dafa nekk benn kii bu am solo, donc xam naa sax du biu vidéo bi mais faaw ñu ci wax quoi, moom ak XRP bi parce que dafa nekkoon crypto-monnaie boo xam si ni vraiment man dama ci yàgg wax gars yi ci communauté bi naan leen investir Solana bi ngeen gis nii bi nga xam ne dépassé na son ATH comme mooy àggoon na ba ay plus de $260. Solana bii nii barki tey mu jaay bii dafa yàggul dara quelques mois ci ginnaaw, donc dafa wàccoon trop correction trop, donc man bi mu nekk à $80 maa ngi wax gars yi naan leen investir leen ci vraiment, mais nag bon en tout cas am nañu ci investir woon wax ñu ci dara parce que je me rappelle amoon na ku ñu jaay information bi moom commerçant la nee na man moom saa sama bénéfice sama lépp ci Solana la koy def te boobu noonu Solana àggagul sax $100 yaa donc XRP bi tamit vraiment mu nekk boo xam si tamit bon ma ci mujj def vidéo XRP bii nii ma ci mujj def bi nga xam ne moo nekk sixième position actuellement ma ci mujj def vidéo moom mu ngi woon $300 la doon jar $300 la doon jar tey comme ni ngeen ko gisee nii ins bi tey mu ngi jar $1,4 te dina ko mën a koy romb sax balaa yàgg sa $5 voire en tout cas ci bu ron bi kon maa ko gisee nii déjà boo duggee dina la wan ak crypto-monnaie yi c'est-à-dire ban moo nekk ak seen capital ban moo nekk au top, donc ban moo yan ñoo ci topp, donc dana la wan dana la wan ndax crypto-monnaie bi fan la toll, c'est-à-dire évolution actuellement dina la wan li ci gën a neex mooy bépp crypto-monnaie ci barre de recherche bi bépp crypto-monnaie boo xam ne yow tapé nga ko ci dina la wan crypto-monnaie bi fan la disponible déjà dana la wan prime. Exemple tey jii bitcoin bi peut-être nag bon li mu nekk ci tendance moo tax mu nekk ci kaw, mais tey jii fekk bitcoin bi nekkul fii boo demee ci barre de recherche bi nga def peut-être des fois nga nekk ci ay groupe wala ci ay canal wala telegram nga dis ku lay jël PV, en tout cas ñu ngi leen koy bàyyiloo waat xel bu baax a baax naan la crypto-monnaie yi mel ni crypto-monnaie bi bu bees la wala mën nga ci investir di ko ci coin market comme nga tapé dem ci barre de recherche bi nga tapé ko boo ko tapé dina la jox yëpp information su fekkee dafa la defal mooy erreur 405 la lay defal xawma su fekkee en tout cas gisoo ko man na cette crypto-monnaie boobu noonu existé wul, donc jar na bàyyi xel bu baax a baax donc léegi tey ji exemple su fekkee dañu tapé bitcoin ñu xool bi nga xam ne moo nekk première position bitcoin encore une fois nu leen ko waxee, donc moom récemment sax maa ngi gis vraiment ko jàllale ci groupe muy Maroc ñoo bu baax a baax ci parce que ñooy gis kenn accepté te def yenn paiement yi te particulièrement doon parce que moo nekk crypto moo ëpp man ci aussi tamit yeneen pays nii ñu ngi ci avancé bu baax a baax, donc yeneen pays yoo xam ne ñu comme lu ci mel ni Niger donc ak yeneen ay bëri bu dee pays Europe ñu bu baax a baax nag ak li nga xam ne mooy lancé mën nañ ko tudd mooy être pouvoir parce que nekk loo xam naa ci jéem après bo si Trump mais xoolee man afa Trump la daan ne su fekkee Trump da gagné élection yi amoon na ci certitude que dina en tout cas marché bi dina explosé wu mën na ay rumeur sax déjà bi rumeur commencé explosé wu bi mu officiel gis ngeen ko ci la bitcoin tëbee ba tous presque baaru $100,000 dem na ay plus de $99,000, donc loolu c'est déjà presque bon c'est $100,000 et que du $100,000 boobu rek moom la ñu xaar ci bitcoin bii nii non c'est-à-dire bitcoin bii nii day dem, donc day dem man day dem donc fii ak année yi di ñëw moom mën na dem ba $1,000, donc daf koy dépassé, c'est-à-dire crypto-monnaie amul benn crypto-monnaie buñ créé daan na lii lay limité lii lay jar fii mooy date limitam, donc loolu amul voilà bépp crypto-monnaie boo xam si dañ ko créé
amul benn boo xam si dañ ko créer daan na bii nii comme tey ji exemple bitcoin bii nii kenn mënul wax na $100,000 lay yem kenn mënul wax na $200,000 lay yem donc day évoluer day évoluer donc ci kaw la jëm donc mën na dem ba $1,000 donc en tout cas moo tax daal maanaam mën nañ ci investir sans su ne donc vidéo bi moom xam naa dina xaw kii parce que préparé wuñ ko woon donc dañoo amoon benn temps rek ñu xaar ñu def vidéo comme que gëj nañ def vidéo encore une fois ñu ngi leen di ñaan ngeen abonné like aimé léegi tey jii ci bitcoin bi nii déjà di nga am fii nii communauté bi dafa nekk en anglais nag bitcoin community bitcoin community bi ne ñëw phase bi mu ngi woon en français mais dama xamul lan moo tax mu dem c'est-à-dire fii dina woon communauté bi dañ la waxoon cryptomonnaie bi capitalisation ñaata la cryptomonnaie ñaata personne ñoo ko topp voilà ñaata holder la am donc bari na yu bare xam naa après dañ ciy revenir at ñu defaat ci beneen vidéo sax bu gën a yaatu parce que là dafa mel ni connexion bi dafa xaw a naqari trop donc bon en tout cas daal CoinMarketCap noonu la demee soo duggee dina la woon classification cryptomonnaie yi dina la defal base de recherche ci kaw bon li mu nekk en anglais nag moo tax connexion moo xaw a naqari mais kon ñu gënoon ko kii en tout cas ba pare dina la wax daal cryptomonnaie bi ci yan portefeuille la disponible donc comme ni leen ko waxee ni ma leen ko waxoon ci début vidéo bi amul kuy yëngu ci wàllum cryptomonnaie yi te du utiliser CoinMarketCap péché la même kooku utiliser wul moom péché la donc faaw ñu di ko utiliser bu baax a baax bon comme que connexion bi dafa xaw a naqari xam naa fi leen yi yamale vidéo bi te ñu fa dig daje après beneen vidéo comme ça ñu dikk gën koo pratiquer parce que à l'instant te dafa mel ni fi ma nekk nii connexion bi dafa xaw a faible donc am naa temps bëggoon naa gën a yaatal mais malheureusement connexion bi moo xaw a kii merci beaucoup les gars donc ñu ngi leen jox rendez-vous ci beneen yoon ñu gën a yaatalaat ci biir CoinMarketCap mais aussi tamit ñu gën a yaatalaat ci yeneen vidéo ci cryptomonnaie information aussi tamit ñu ngi disponible ba tey jaa ngeen jëf